1964 ci gatal mel na ni amna djuroom fukki at ak djuroom ci ran amna ay soxna amna ak njabot seigne saliou thioune moy khalifa cheikh priorité ñu fexé nañ koy vulgariser fexé nañ koy ñomalé fexé nañ ko dëgeural lolu moy doon suñu priorité ñu bëggon xamit seigne saliou thioune lan lay saxu jamono ji ci talibé ah limay saxu ci talibé moy ñu jëfé ndigal ndax ndigal da bayé ko ci ku tedd di serigne touba serigne muntaha mbacké yalla na fi yagg te wër bayiko ci serigne cheikh te khalifa serigne saliou dikoy ñaanal mu yagg fi teer mo sañon bokki talu yepp teunku ci ndigal lo ma ngi ñaan di len yalwaan nu fexé depo ak ndigalul serigne touba waaw cioli ñu mëna waxé non ñu ci jéggulu tamit bari woon na ginnaw bu cheikh bi deddo ban jangat la ci seigne saliou thioune ngeul tapé def mom mi khalifa bi jangat lima ci def moy ndekete ab talube dara waru ko dudul deglu ndigal jangat lool jeulena ko ci moy ndekete nun momunu sunu bop fano djebul te serigne touba momam djebal kon teunku ci ndigal moy li war ab talube mbir mi xew jangal na ma ni encore une fois ab talube dudul teunku ci ndigal war ko ndax gis na ni buñ ko defulon mara de tali ah ba taxna sama njangat ci lolu mom amuma ci natable da nga nit dal da ngay ab mourid dal day teunku ci ndigal di ñaan ñepp rek ñu def ni man ma ngi wo ñep di waj magal gi té depo ci ñu wara ant xamni dañu wara ant bes xol yi té faté lepp té ñu and ci djublu xexé matalé ndigeelam lim fi mujjé bayyi muy magal gi ay waxam ak ndigeel lim mu mujjé joxé mom señ becc ci kaw suuf moy nañu djublu ci magal gi bu ma sañon nak lolu ñu def ko objectif té bayyi ko yenn considération amul solo ndax li nga xamné mom la serigne touba bëgg lo rek am leneen mënu la ma ngi ci ñaan ñëpp ñu and ci ak man ah serigne touba dogal na limi dogal nan ci teunku thiantacounes yi bari nañ ci adina ban message nga leen di jébal ma ngi message bi ma leen di moy wa bitim rew surtout wa bir rew mi ak wa bitim rew fep fu ab tan chatta kone fu ab talu wene mangi lay talal.